seen way jur ya ñoom sëñ Tuubaa waa kër yi boppam da leen daa jàngal soxna Aminta Lo jamonoy ay sach la wàccub liggéey fii ci Touba mooy jamono yi soxna Faati mii di gën a àdduna soriwu ko waaye da am ko jox sëñ Mouhamad Marème Diop dafa ñëw di ko jaare si sëñ Touba fii ci Touba bi sëñ bi mu toogee ci kanamu sëñ bi dafa jël jot li ko jënn àlliwa la jël jim ko daa jàngale xam-xam wan ko sëñ Modou Marème moomu ne ko benn dars benn bind moo ko dese woon ci risalatul xayrawaani mu soxna Aminta Lo te sëñ Tuubaa moo ko daa jàngal àggoon na foofu ci jàngale bu ko defee nag gis nga soxna Fatima Duma moom ma wax bi mu demee ci biir géej gi fa la yéege xibaarub sëñ Bachiru feeñ na laytar ba mu bind baayam sëñ Madu Maam wax na ko ca ne ko wajtahid yaa axi ahmad fi taalimiha na nga farlu ci jàngal ko ndax yéene woon naa ko kon sëñ Tuubaa ko farlu la woon ci jàngal waa këram loolu itam lu mat a bàyyi xel la xam-xam bi noonu mu ci yemale woon góor ñi jigéen ñi la ci yemale woon jaamu yàlla gi it noonu gis nga werdul maaxuud wi ba mu ko jotee ca gànnaar ba mu xamlee ne jot na ko jóge ci yàlla jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom sëñ Tuubaa daf na jëfe na ko waaye da caa teg wa amara al mutaalliqina wal mutaalliqaati bi adyaalihi li wajhillahi taala al karim bi istiamaali digal na mboolem ñi aju ci moom di murit góor ñi ak jigéen ñi nañ koy jëfe moom werdul maaxuus mu daal di fàttaliwaat na muddata muksihim wa muktahid na fi dunya bi la tafrit giirug seenug dund ñoom góor ñi ak seen giirug dund ñoom jigéen ñi kon sëñ Tuubaa xàmmee wutoon ci jaamu yàlla ak xam-xam góor ak jigéen taxawaay yi itam buñ noonu ci yow biir yoonu murit taxawaay yi sëñ Abdul Karim yaa ngi koy wax léegi soxna Penda Boye Jóob nga xam ne mooy maam yi waa kër gi mooy way jur sëñ Omar Mbàkke Gelongal moom ci ñi jëkk a jaayanteeg sëñ Tuubaa la bokk kon royukaay la ci pas-pas ak taxawaay sëñ bi nga xamee ne booba ba muy nekk Mbàkke Kajoor at yi gënoon naa néew naka jekk daa fonkoon beru di dem ci àll ba kenn du xam ci moom dara soxna Penda Boye mii dañoo wax ne daana wutu ñam ak ndox di ko gàddu di génn ci àll bi di ko wër ngir mu mën a mos dara ndox ma it mën caa naan mën caa jàpp loolu daana ko def ngir dafa yii wu yàlla def ci sëñ Tuubaa da koo teel a xam teel a sóobu ci ay loxoom dénkaanam bi muy junj rek doy na sëkk nga xam manzilaam wàccuwaayam ci sëñ Tuubaa te danañ ci indi tuuti bu ñuy tëje ko incha allah amoon na ku ñuy wax soxna Faati Kuré Touré ci magi murit la bokkoon mbokkam soxna Penda Touré bokkoon na ci waa barsax yi mu ku yéeme woon la ci pas-pas soxna Faati Kuré ba muy toll ci fukki at ak ñett la jébbalu ci sëñ Tuubaa ndax dafa gént ba mu jógee nag di xeeñtu ci sëriñ bi fekk ko Mbàkke Kajoor ba mu demee sëriñ bi delloo ko ne ko dellul mu dellu cay bokkam ba mu demee am na sëriñ ba am ab doom ba mu juree ab taawam dellu si Mbàkke ci sëñ Tuubaa sëñ bi delluwaat ko mu delluwaat saa bu delluwaatee nag daanaka du bokkati ci nit ñi xaalub sëñ bi da koy jàpp ba daanaka dañ koy ber dañ koy tibbal ndax mënutu jaxasug nit ñi ngir yàlla gi muy yëg ci sëñ Tuubaa ba mu amee doomi ñaareelu doomu nag ba mu ko amee nag li ñuy wax jéngu nag la dafa ñaan baat ne fasatul yéene liggéeyal génn góor gu dul sëñ Tuubaa daal di fekki war sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor joxe boppam foofa sax bi mu jógee foofu di ñëw sax fekk na sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Tuubaa gi mu ànd ak ñaari doom yi ñëw Tuubaa ànd ak murit yi nag di liggéey ni góor ñiy liggéeyee di borom positif sëñ bi mas na ko yónni ca teen boobu Tuubaa metti na lool mu fekk fa gaynde waaye yëgul ne gaynde taxaw na dafa wut ndox la ko sëñ Tuubaa yónni ba delloosil ko kooku taxawaay yooyu amoon na ko moom soxna Faati Kuré moomu noonu la ànd ak sëñ Tuubaa ba sëñ bi dem ci géej gi ba mu ñëwee mu àndaat ak moom ci yéen Jolof ba njaareem lépp musta tàggu sëñ bi daa yar nii góor ñi def yor taalibe góor yu jigéen ñuy jaayante ak moom noonu la meloon ci njàmbaar di yarkat ku déggoon sëriñ bi la sëñ bi daa ko yónni ci jigéen ñi sëñ Tuubaa mas na ko ne Faati waxal jigéen ñi nañuy sore góor ñi mooy jàmbur yu góor yi jaxasoo bi nañ ko wàññi sëñ Tuubaa teg ko ca ne ko ndax kat ñu ëpp ca waa sawara boroomi musóor lañu loolu yonent bi ko jëkk a wax yonent bi moo jëkk a wax ne ittalaatu fi naari fa raaytu akthara ahliha nisa yërndu naa sawara waaye yëg naa ne ña fa ëpp ay jigéen lañu sëñ Tuubaa mu ko waxee loolu nee na soxna Faati Kuré mii ne ko
ah Mbàkke ndax am na boroomi kaala am nay góor maanaam mu ne ko am na ko de waaye boroomi kaala ya fa ne sabab ba leen fa dugal mooy borom musóor yooyu. kon loolu sëñ bi mas na ko wax soxna Faati Kouré moom. soxna Aminta Lo mi ma tudd léegi soxna Aminta Lo Daaru Salaam la ñëwee ci sëñ Tuubaa ba mu ñëwee farata ji ko sëñ bi joxoon képp ku ñu jox soxna la ngay joxe da koo booleeg li mu am lépp ci takkaay ak alal jébbalaat ko sëñ Tuubaa ne ko góor ñii fi nag lii ñu bëgg di ko sàkko moom laa bëgg di ko sàkko sëñ Tuubaa ne ko góor ñii fi nekk nag yàlla dong ngay seen yitte mu ne ko man it na nga xam ne lu dul sa ngërëm ak yàlla du sama yitte mag ñi noonu la ànde woon ak sëñ Tuubaa muy soxna Aminta Lo ñëw nekk bi mu ñëwee Tuubaa itam nekk fi liggéey Tuubaa metti lool ni ma waxee léegi ci ndox ci soxna Faati Kouré waaye da ngay root dem ca teet bay rooti boo bëggee matt da ngay taxani boo waree togg cere da nga ko yaa koy fekk ca dàgga ja bojj ko soq ko ci kër gi wal ko loolu lépp liggéey boobu bépp mu boole woon ko gis nga ca marché yëpp sëñ Modou Moustapha Ba sëñ Moussa Ka ma ngi fay seere njàmbaaru soxna Aminta Lo bi ñu nekkee Touba mi ngi naan moo jëkk a mooñ ca rey lay ak taalaale ca néegi Touba mustasul galeeli loolu ak njàmbaar te booba liggéey yombut dem na ba ne sëñ Touba nee na ñaan nga mu ñaan ca Fawzayni wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu yàlla mu may ko wéttal muy soxna soo xam da koy dimbali ci diineem nee na ñaan nanguk ñaan nga mooy soxna Aminta Lo nee na sëñ Touba waxoon na lool kon kooku itam ku am taxawaay la soxna Awa Bousso buñ ci ñëwoon ñu tënk mu gaaw moom it ba mu ñëwee ci sëñ bi daf na ko li muy doon mbokkam te doomi nijaayi lanqeem daf na ko duma doon soxna kese nag andiwuma waaye na nga xam ne dama ñëw doonu murit sëñ bi daa yabal ci moom magi murit yi maanaam ñu koy mu leen di yar buñ ko toppoon noonu lañ koy toppi mboolem ummahatul muridin noonu lañ meloon waa barsax yi kenn ku ne waxtu yi day gudd soxna Marema Jaxate mii way jur sëñ Chouaib bi mii di borom guddi gi ñu sedd guddi gi maanaam jëfam taxawaayam ak lam nekke woon ci lu yàlla gërëm tax na ba mu wujjee boromam sëñ Tuubaa dafa bind ci suuf innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir tibb ko jox sëñ Hamza nañ ko booleeg moom ngir seere ne bokk na ci ñi taxe kon loolu rek war naa taxawaayam doy na ci sëkk doomi sëñ Tuubaa bu ñëwoon ci ñoom noonu rek la ñuy mel soxna Faati ji ba ci soxna Maymuna Suxra wenn mel wi la dañ ci jaar ak jàll soxna Faati mii nga xam ne mooy borom bis bi soxna Faati Penda Buyo soxna Faati Mbakke bokkoon na ci tawfiqam ñi néew ci ñu ganee Touba àdduna ci la bokk sëñ Touba waa këram ñi góor ñi jigéen ñi fi ganee àdduna ëppuñ juróom soxna Faati mii ci la bokk ñi néew ñi dëkkoon Touba it ci la bokk ku teel a dëkk Touba la ndax booba mooy jamono yi sëñ Touba demee njaayam yabal sëñ Omar Gelawgal mu ñëw dëkk fii nga ñam yabaloon ngir ñu nekk fi ca la bokk malgré ak dundam ku gàtt gi teewul nga xam ne fanweeri at ak juróom-ñaar ci lay toll lim dund teewul mu doon jàmbaar di bi yarkat ba ñu wax nañu ne daaraay laxasaay sax amoon na ko kooku ku ne xam na ne jàmbaar la di liggéey waaye liggéey ba lépp lu mu ca jëlee da ko daa joxaat addiye ka ko yàlla boole sëñ Tuubaa boole ko moom di sëñ Omar Mbakke këram booba dëkk bi li muy naqari këram dañu wax ne wàccukaayu ñëpp la woon góor ñi jigéen ñëpp dañuy xëy si ku ñëw na ci liggéey bi ak xéewal yi bu xéewal yi jotee nga xéewal te boobu Tuubaa ndox sax yombu fi gis nga sa ñëpp laxat ca waxtaan wa mu naan buñ masaan gis ko yorom sebet ndox moom raxase dara da ngay ñëw di ko ca ñaan mu naan du ma la mën a may lépp ndax sama jur laa ko jox Tuubaa metti ko la metti woon waaye moom ba mu fi nekk taxawaay boobu la fa taxe woon taxawaay bu rëy ci màggalu Tuubaa boobu wooteeguñ ko ci dëkk bi waaye ci ñi ko fi jëkk taxawal di ci def yitte ju kawe ci la bokkoon ndax sëñ Tuubaa ba mu koy taxawal ci njaareem muy màggalu Tuubaa lam daa jox waa Tuubaa sëñ Omar Mbàkke la ko daa teg ci loxoom mu séddale ko moo tax soxna Faati amoon ci taxawaay bu rëy moom it li ma wax ci soxna Marema Jaxate léegi rek ci taxawaayam ba mu demee bay waaja wuy ji boroomam dégg naa ko ci sëñ Cerno Gelongal tudd na sax kam ko wax nee na soxna Faati am na ci dëkkandoom yi koo xam ne nee na wan na ko ne ko sëñ Tuubaa teg na ci loxoom caabi aljannaan loolu nag résultat la ci kuy jëf ju baax kon daal ngir daw yàggub jataay bi dañuy tëjee ni ma ko waxee léegi rek
tënk tuuti ci dénkaaneb soxna Penda Diop boobu sëñ Touba dénkoon ko ko. kon soxna yi nga xam ne ci moom la ñu bokk soxna Penda Diop ndax moo jur sëñ Omar Gelongal kenn ëpp leenub cër ci dénkaaneb sëñ Touba boobu kenn ëpp leen cib cër. ni nga xamee ne mag ñi ak seeti mag ñi ku ne la nga am sa sëñ Touba waxoon ko sa maam doo ko caaxaane waa kër Cheikh Ibra Sarr seen jasaaka jooju mooy seen shaar mooy seenu bàkk. kon képp kuy sëtub soxna Penda Diop moomu na nga ne dénkaaneb soxna Penda Diop boobu sa alal nga ko war a def ku ko soxla sax daa waroon di ñëw ci yéen di ko fi wut see niñ koy téye nag mooy la ca sëñ Touba dénk soxna Penda ku xool ab sëtam fekk ko ca loolu mooy ni ñuy téyee dénkaane boobu. sëñ dafa wax ci biir téere ba dénkaane bi yuusi muridatahu zawjata ammi mi ngi dénk ab taalibeem waaye di ndayam ndax soxnas baayam la noonu la ko waxee. murid bii ko sëñ Touba tudde fii rek doy na garaat boo demee ci Irwaa Nadim sëñ Mat Lamin Jóob Dagana daf ne Cheikh Ibra sëñ Touba dafa wax ca bayit wa na fekk na ko ca gaal ga ba muy bëgg a dem ngir tàgg ko wa jaahu fi fulkihi lmashxuuni muriduhu ay yafatan mamxuuni muy Cheikh Ibra. sëñ Mat Lamin da caa tekki na fa sabaqa bi hada gayra sëñ Touba tudd gii mu de am muridam mu ne Cheikh Ibra awee na ko kudul moom soxna Penda Diop it tudd gii gu sëñ Touba tudde muridam man des naa wax ne fa sabaqat bi hada gayraha moom it rawee na ko kudul moom. tënk ba buñ ciy tënk tuuti rek duñu andi lépp dénkaane ba da ko wax ne ko alayka bis sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki dénk naa la muñ dénk naa la ragal yàlla boo wéetee dénk naa la ragal yàlla boo wëttili ko boo ragalee yàlla di moytu ak tooñ ci gu nëbboo gu feeñ rëcc yay dal doomu aadama ngir ak matadeem sunu borom mën na la ko jéggal. sëñ Touba muñ la ko jëkk a dénk soo ko andi ragal yàlla ndax muñ moo gën a jafe àdduna jafe-jafe yi ku dul muñ daanaka doo jóg ci naqar moo tax alquran it ba muy wax naan na ngeen dimbandikoo ci coonoy àdduna yi muñ la jëkk a jiital soo ko andi julli wastainu bis sabri was salaa mu ne soxna Penda duumi alal xumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhëran tuskari na ko na nga saxal giim ak nëbbu sa bopp bul bëgg a feeñ mooy li ñuy wax ci jamono bii bës mu ne ko bul bëgg bës bu ko wut ndax lor rek lay jur mu wax ko ne ko booy waxit na nga suufeel sa kàddu loolu mooy la Luqmaanul Hakim dénkoon doom ja waxdud min sawtika inna ankara laswaati la sawtul xamiir na nga suufeel sa kàddu ndax ŋàlliku mu ne ko ŋàlliku mbaama ko moom. sëñ Chouaïb bi muy ñu sédde guddi gi ku ko xam xamoon ne ku suufe woon kàddu la buy wax ndànk lay wax mën naa toog fii nga toog ne janoog moom muy wax ak nit te doo dégg li muy wax noonu la ko yàlla bindoon ñi ko xam ñëpp xam nañ ci moom loolu ndax moom la soxna Aïcha waxoon ca yonent bi xuluquhul quraan jikkoom lépp alquran la woon. sëñ Tuubaa ne soxna Penda wàcc xiibata wa takabbura wa athbiti sukuuta wa tasabbura na nga wattandiku jëw na nga wattandiku rëy ne ko na nga saxal noppi bu mujj bii moo lay dimbali ci bi ci kaw nit wax lu bari rek mu jëw mën naa mu kon dénk na ko de boo munta ñàkk waxit deel wax lu néew ku bari wuti wax ñaare ku maandu lay doon foo ko fekk kon loolu itam digal na ko xam nga ne rëy nee na ko na nga wattandiku rëy jigéen bu waaye fay rek neex a yilif kocc barma ba muy dénk doom ja doon waaj a sëy daf ne ko mbaxana lu ko bàyyi ci bopp mu ne ko wayaf mu ne ko mi ngi noonu kon wayaf bokk na ci liy tax yombal yor jigéen. dénkaane bii lii ma wees moom ñëpp a ci yem jigéen ji amul borom kër ak ji ko am ñëpp a yem ci dénkaane boobu lii mu ciy bëgg a teg nag ki am borom kër bay sëy ci biir këram moo ko tax a jóg. sëñ Tuubaa def na ko wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki taqiyi dil huda ne ko bul sàkku mukk topp yàlla te àndut ak topp sa borom kër bii nga àndal
ku ragal yàlla ku kawe daraja jii di sëñ Mbàkke Kajoor kon defe ne yaa man ngaa defal yàlla lu ko saf te sa borom kër amul ci yow lu ko neex sëñ Tuubaa nee na ko munta ne ko wal taalami anna jihaadan niswati fii taatil azwaaji duuna miryati jihaad mooy wekkoo sa jaasi dem jaay yàlla sa bakkan ngir taxawal diine jihaad bokk na ca chartam boo ko war a doon góor boo demee ci Cheikh Khalil charte yi nga xam ne day rotal jihaad duutu la war unuusa ca la bokk boo doonee jigéen sëñ Tuubaa ne ko nag na nga xam ne jigéen nag jihaadam mooy borom këram la muy daj ci këram loolu mooy jihaadam te jihaad ku ko def ba faatu ca dañuy wax ne shahid nga jëroo sang noonu nañ lay robe ndax taqoo dara sëñ Tuubaa nee na loolu la wax soxna Penda ne ko wa haythuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuna bi ni'mati ne ko borom kër na nga xam ne saa bu gërëmee soxnaam yàlla gërëm ko fa saasa sotti koy xéwal ne ko amma ida lam yarda anha abada fa la sa yarda allahu anha sarmada jigéen nag lu mu mën a defal yàlla lu mu mën a def ci lu baax ak fu mu ko mën a defee te boroomam gërëmu ko sëñ Tuubaa ne ko yàlla du ko gërëm mukk loolu moom mbindum sëñ Tuubaa la mu dénk ko soxna Penda Diop tegal ko ca ne ko wal taalami bi anna kullama sadar li gayri wajhi dil jalali fa hadar lépp looy def nag na yàlla tax lépp looy def nit ki buy sonn na yàlla tax muy sonn ne ko lépp lu génn nit ki génn ko ci wax wala jëf te yàlla taxut nu mu mën a mel ak neen rek la du ko amal benn njariñ loolu la ko sëñ bi wax gis nga yéefar yi nga xam ne amuñu pas-pas ku ci liggéey bu ëllëgee suñu borom dane wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnahu habaan mansuura lam jëfoon ci at dañ koy indi ba jóor ko ba mu xam ne mi ngi nii ñu wol ko mu doon pënd mu naaw pënd moom ku ko walul sax mu naaw waxuma naa ku ko wal waaye jëf ju yàlla taxul sëñ Tuubaa nee na ko nam lay mel tëjeen dénkaane ba nag baat yii sëñ Tuubaa ne ko na nga xam ne kenn du mucc ci mbugalum yàlla du may yàlla kenn du ci mucc ëllëg li fekk bàyyiwul ñeent yi ku bàyyiwul ñeent yi rek doo mucc ci du may yàlla ëllëg ñeent yi mu ne ko benn bi mooy wax lu amut wax lu du dëgg na nga ko moytu ne ko rëy na nga ko moytu nay na nga ko moytu ba mu ko ñeenteele mooy ñaaw njort na ko moytu ñaaw njort bu mujj bii di ñaaw njort nag lu mën a yàq lu baree bari la ñaaw njort moo tax dañuy bëgg sa mbokk lépp loo xam ne jëflante na kook yow te mu xaw a juunu nga xam ne jubuwu la gënalu la dañuy wax ne na nga ko dogal ngant na nga ko jéem a taawil xëy na nangama tax boo ci amul la leer nañ xëy na nangama tax waaye bul bàyyi mukk seytaane mu lay yóbbu ci mën a yàqam googu ba di la ca gëm looloo xam ne bokkut ak la am moo tax ñuy bëgg taawil bu rafet lu jóge ci sa mbokk lu dul loon rek taawil bu rafet xëy na nangama tax bu la ci yàlla dimbale mën naa doon bu rafet waaye ñaaw njortu suñu borom nee na inna ba'da dhanni ithm ñaaw njortu ci bàkkaar yi la bokk jotaay bi sëñ Abdul Karim dafa guddi yàgg bi mu ngi jéggalu kilifa yëpp te ñaan sunu borom ci barkeb sëñ Tuubaa mu def jotaay bi muy jotaayum njëggal di jotaay bi yërmande di jotaayum ngërëm ci barkeb sunu ñaari maam yu baax yooyu soxna Faati Sëriñ Suhaybu barkeb sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah macha allah sëriñ bi wax dëgg yàlla waxtaan wi kawe na njort lool te it